waaw jigéen la waaw. bi muy am 15 ans 16 ans lañ ko njëkk may jëkkër. mu def ci presque 1 an 2 ans divorcé. mais depuis lors. dafay am jëkkër. mais bu amee jëkkër. du ëmb. mais buy tas am far di ëmb. kenn ku ma ko mën a expliquer du mag du rak du dara daal li nga xam ne mën naa expliquer. bi ma nekkee xale am 15 16 ans si lañ ma may jëkkër biñ ma mayee jëkkër yàggul dara sëy di tas léegi nag ñu topp naan kii bëggul sëy dafa bëgg taxawaalu nii na am benn paa bu ma ni kii sa tante moo la def nii te sama tante bi chaque jour daf may tëkku naan ma boobu mooy tuur Montréal fii nga yàgg ci kër gi foo dem di ma fekkaat fii man tamit ma koy tontu naan ma bu ma la fekkaatee fii ñu def ma defanteeg yow ba mu tax comme si bëggoo ma dem sëy problème bu ma am bu ma ñëwaatee ci kër gi yow yaa ko def sa loxo ñu dëkkee noonu ba yàlla dogal ma amaat jëkkër bi 2 ans rek ma amaat jëkkër man yàlla dogal man dama gaaw am jëkkër moom macha allah góor bu ma gis daf may bëgg léegi nag ma amaat jëkkër comme daf rek sëy bi tamit tasaat sama yaay nag jaaxle ñu dem ci benn muweeru pël bi xoolal ñu mairie pël bi lu mu wax yëpp dara dañu ci mu ne kii nii maire bi ku jigéen kii ngay gis muy xuloog moom chaque jour kii moo koy xàppale moo koy def nii moo yàqu addunaam looloo tax moom yenn saa xolam day tàng day toog di wax ak moom di xuloo ak moom nga yaakaar ne nag moom dafa réew wala dafa amul yar am na yar mais li nekk ci xolam lay génne ndax maire bi moo ko teg bëggul sax mu sëy bu doon saxam day dem rek di taxawaalu di jur di teg di taxawaalu di jur di teg def nañu lépp sama yaay joxe na xaay oora yi takkaayam yëpp joxe na ko ndax man yàlla xam na loolu billaay wallaay taalaay takkaayam yëpp joxe na ko lépp def na ko pour man sama yaay amatul dara ndax man beneen copain encore mu may waaj a takk ñuy génn septembre boobu sama papa gaañowul sama papa waxoon ne ko kii bu dee bëgg nga ko ndax jabar ba ñëw ñu may la ko sëy moom mosuma si ëmb yàlla moo dogal loolu léegi nag ma ëmb sama taaw bi ma ëmbee sama taaw waa ji feer la taxaw mu niru man ma ne ko waa baax na amul benn problème boobu takkuguma mi ngi ñu waxu takk mais génn nañ 9 ans ma ëmb mu ni ma du moom sama yaay dem ci magam bi wax ko mu ni moom yoonam nekk si jur ko waxoon naa la boo demee samay mbokk sama responsabilité yi naa ci génne ma ne ko amul benn problème may jóg ko daan mën naa létt def naa salon may létt di toppatoo sama doom ba xale bi commencé dëgër moom mu ñëw di ma woo téléphone naan ma yow lu tax ngay jël jiw di ko yóbbu ci marché bi ñu koy gis ñu naan kii sama doom la man ni du ne nga juróo ko sama yoon nekku ci xam nga genre en général doom yooyu dañuy ñëw rek jël seen pap bàyyiwul ci dara ci moom magam yi ku ko gis mu ni kii suñu deret la man ni man de sama yoon nekku si du nee na jur sama yoon nekku si ba léegi xale bi am na 11 ans day dem ci moom da koy woo di dem ci moom daal lépp lu mu soxla day dem ci moom xam nga man loolu yàllaa ko tegal ñu dundaan noonu ba ma bàyyi ko bi ma ëmbi moom mënu juru ko te am nañu 9 ans mënu juru ko ma bàyyi ko tout tranquille man daal góor bu ma bëgganteel day xëy rek yaaxu léegi lan moo tax nga ne sëy doo ci ëmb am naa 4 doom kenn bokkul sa morom paas yëpp ay accident rek waaye man sama yaay xamul loolu mënu ma ko wax mënu ma jàkkaarloo sama yaay naan ko sama doom yi kenn bokkul sa paas sa morom paas loolu gis na ma 3 fois bu mujj bi am nañ 7 ans sëy nañ ko mosuñu am doom mais il suffit que ma am ko may rek damay ëmb bu gaaw lay nekk dafa may jaaxal sax lii nan la ñëwee ci man affaire bi daf ma métti trop sëy te mënoo ji am doom fu ma dem ñu ni ma lii rab la liggéey la ki la def ni ku la jege la lii liggéey la rab la ki la def ni ku la jege la affaire bi daf ma métti tellement mënu ma sax expliquer fi ma dund ak li ma jaaree ma nekk xale bu ndaw même pas 30 ans nga dund lu métti lii yëpp ci kaw suuf te nit moo la leer na ne nit moo la teg lii te mënoo ci dara ndax am naqaru xol boo xam ni xamoo foo koy waxee xamoo foo koy jooytoo ndax aduna tey képp ku la xamal day toog di la weer wala yàq sa àddina loolu laa ci bañ bëgguma samay doom ñuy toog ëllëg ñu leen di wax li nga xam ne si. da nga sëy 3 fois. waaw ci 3 fois yëpp amoo ci doom ci biir sëy bi. 3 fois yëpp aw ma ci doom heure bu ma divorcé rek damay ëmb divorcé naa rek ëmb naa. sa waa kër dañoo jàpp ne sa doom yi ci sëy nga ko amee. waaw ñaar ñu mujj ñi moom loolu lañ jàpp parce que xamuñu ñii exactement judduwuñu si sëy parce que mënuma ko wax sama yaay loolu sama yaay sama xarit la am na loo xam ne tamit mënuma à chaque fois rek di ko indil lu metti ci xolam mu naan sama doom bi ni ma foog ne ci moom à chaque fois mu indil man naqaaru xol sama doom yëpp dama leen tas nekkuma ak kenn parce que aw ma mooy lu ma leen téye ku nekk mu ngi am fi nga xam ne teg naa ko foofu xam nga ku nekk ak yaram tamit loolu dina metti trop. daanoogul de Ndiaye. wax ji kay daanoogul. waaw xaajagul da ngaa bëgg ñu dem wala ñu. bañ a dem. kon acca.
naka la demee ba yow nga tas ba ëmb ñaari yoon ci àll bi te sa yaay xamul ne tas nga. premier bu ma tasee sama yaay dama ñëw ma wax ko waa ji woowaat ko sama doom bàjjal mu ñëwaat ñu defaraat suñu diggante bi may dellu foofu fekk maa ngi ëmb dañu tas ñu defaraat fekk bi may dellu foofu maa ngi ëmb ñu am doom bu góor. te moom ëmbalu la. déedéet mënuma ko wax moom xamu ko sax moom dafa yaakaar ni moom moo ko jur mais xamu ko sax bi may dem foofu maa ngi ëmb ba am mu wax bëgg a wax mais bëgguma ko ko wax mënuma ko ko wax sama xol. boobu année ki la ëmbal moom. mu ngi fii kooku à chaque fois day wax nga jël sama doom jox ko keneen ma ni ko juróo ko sa yónnee ko ci génnee si sa làmmiñ parce que bëgguma nga yàq avenir xale bi mu ngi toog ci kooku noonu takkoon ma mu koy defal lépp manqué wul dara bëgguma muy yàq addina xale bi na ko bàyyi rek mu toog ci benn place kooku mosul am doom loolu moo tax dafa jël xale bi dégg ko fukki loxoom. bi nga amee 16 ans ba léegi. 3 fois divorcé. waaw ci biir sëy yëpp mosoo ci am doom. divorcé da ngay ëmb. doom mi nga mujjee yor. ki nga xam ne moo mujjee nekk sa jëkkër dafa jàpp ne moo leen jur te juru leen. waaw. léegi bu weesoo loolu dafa am leneen loo xam te ni yaa ngi koy dund ñu naan la rab la wala lu ñu la def comme lan la loolu. xaw ma fu ma dem seet loolu la ñuy wax sama yaay lu mu yoroon yëpp def na ko ci. mënuma tamit à chaque fois di def sama yaay ay nakaru xool yi nga xam ne si mënulu ma ko dara aw ma moyen aw ma doole lu ma ko dimbalee moom lu mu daw jël jox ma ko lu mu daw jox ma ko jox samay doom. da nga sa sëy mujj bi da nga cey génn. nekkatuma si sëy damay liggéey damay togg ci benn kër damay togg. xam nga Dakar dafa métti mënoo jël say doom yëpp indi leen foofu. looloo tax ma jël sama doom yi ma dénkaane leen aw ma moyen pour ma nekk ak ñoom mën leen éduquer bonne éducation mënuma ko aw ma doole tamit. mais sànq ci ay wax da nga ne ma da ngay tëdd guddi. boo yeewoo fekk ñu summi sa yére da nga koy imaginer wala en réalité dañuy summi sa yére. damay sol sama yére nii sol sama pyjama yeewu guddi su ma yeewu du ma gis dara lépp day dem dootuma sentir dara ci sama kaw yaram muy yére yëpp day dem affaire bu étrange laa lay wax ni daf ma jaaxal te man xale bu ndaw laa sama atuna yàqu na xaw ma def la xaw ma rab la xaw ma lu mu doon mais wax bëri na ñu may wax ni lii rab la liggéey la rab leer bi ngay jàppantee moom la def bi buggul nga sëy buggul nga am njaboot yëpp sa njaboot yëpp nekk benn trop ñi ma koy wax fu ma seetlu loolu la ñuy wax ba bii ci guddi rek ki ma demoon di ma seetal loolu la wax mais bi tamit xaw ma ci moom confiance parce que dafa am yi nga xam ne daf ko ci commencé dugal laajuma xaalis mais daf ma bëgg laaj sama bopp loolu moom mënu ma ko bëgg naa trop li nekk ci man pour mu dañ mais pour ma koy laaj mu may laaj sama bopp may seet ak moom bëgg naa trop sama aduna neex li mu dund sama ginnaaw ma fàtte ko mais pour sekk ak moom pour mu mën ma faj ndax aw ma moyen lu xala ko mën a jaare loolu du lu may mën ndax nee na ma guddi tey ci guddi pour ma ñëwaat foofu sama copine bi ma àndal fii kooku moo ni ko du la wax loolu ma ni ko man xam naa bu baax góor intention am ci moom bu waxee rek fi nga jëm bu dee yàgg nga kii wa góor da nga koy xam ay waxam rek da ngay xam kii exactement fan la jëm saa mu wax la ko pour ma mën a dimbale te yàlla tax ma dindi lii ma defaraat sama àddina ma nekk en l'aise ak sama njaboot loolu kese laa bëgg parce que actuellement nii sonn naa ba ci kanamu yàlla nga nekk xale amu ko 30 ans sax sa àdduna yëpp yàqu mënoo toog uf say njaboot mënoo am liggéey bu baax sax boo ko amee du sax am 1 mois wala 2 mois nga perte ko damay am liggéey yu baax mais mënu ma ci am dara même bu ma fayee ko xaalis bi day mel ni luy naaw bu ma ci mën a def dara à chaque fois damay wax sama yaay bu ma fayee ko naa la jëndal nii naa la defal li mais dara comme ngelaw lay mel. léegi ma ñëwaat ci gént gi en fait dama bëgg xam ndax looy imaginer la maanaam da ngay imaginer ni da ngay gént ne sa yére dafa summeeku wala boo yeewoo da ngay fekk sa yére dem. su may tëdd damay sol sama yére su ma solee sama yére bu ma yeewoo yére yëpp laay gis mu dem même bi may sëy lay ëpp lu may arrivé su ma tëddee guddi nii su ma solee sama yére su ma xëyee damay fekk yére yëpp dem damay wax sama jëkkër est-ce que yow yaa simmi sama yére mu ni man yow est-ce que nga man lan laay simmi sa yére te doo ko yëg ma ne ko loolu kon de affaire bi jaaxal na ma yow nan ngay toogee ba si kanam rek say yére dem simmi woo ko sentir woo sax yow ñu ngi lay simmi dama ko sentir ba ma ko yëg dama yeewu rek gis yére yi mooy ni ngay yeewoo guddi di dem toilette ma yeewu rek gis yére yëpp a dem yeewu rek yére yi simmeeku tegu fële wàcc laal bi kay